الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سيرن توبا بي تود مواهب القدوس تامبليتي أعوذ دنا مسلو بالله تي يالا من الشيطان تي شيطانه الرجيم كدي كون جام موي رek ka yalla dak ci yermande reub ko faaw yalla ma yalla musul ci seytaane mi nga xamne yalla ko reub dak ko ci yermande tam waat ne ñepp rek dañu melne man and ak man jëm fuma jëm bismillah ci tuddu turu yalla lay tambalé samay wax arrahmani yalla ki aji xewle xewli dijji الرحيم يالا كي اجي خيول yu sew yi tambalé tur yalla dañ ko fonk ba hadith ba wax né luñu tambalé wul tur yalla du am barké ba barké ba day manki mu ne kon nak seen mbiri am solo yépp den ko tambalé tur yalla الرحمن الرحيم dañu bok ci tur yalla yu mag yi serigne bi nak mom day ëpp firé الرحمن yalla mi yërem ci aduna ñepp ba yëremaale sax ñay wédé ka moy arrahim nak mu jaglel ko yërmande alakhirah ja nga xamné ñu gëmon rek la fa yalla yërmande ju sel ju dara raxut wa salla yalna doli tedd nga allah yalla ala sayyidina sunu sang muhammadin muhammad wa sallama te mu doli ko wolu tasliman ak doli wolu wala wa sallama te musal ko tasliman ak musal lolu moy julli ci yonent bi ñaan yalla doli ko teranga ak jamm awnaka dananu sakku sa ndimbal ya mu'ayinu yow ki aji dimbalé wabika te ci yow rek nasta'inu lani sakku dimbandiko sunu borom no ngi sakku sa ndimbal te kat xam nañ ne yow rek ya am dimbal ci yow rek yit lani sakku dimbal hasbuna doy nanu allahu yalla wa ni'amati baxna wala wa ni'amati amul morom al wakilu yalla minu wakirlu nun day doylo nanu yalla te yalla ku ko wek sey mbir rek wek nga ko ku doy seuk allahumma yaw bur bi inni naka man ushiduka dana la serelo wa ushidu tamay serelo hamalata harshika wa yanu sa arasga wa malaikataka ak mbolem sa malaaka yi ci dess wa jami'a khalqika ak mbolem say mindef ni annaka naka yow anta yow allahu yaadi yalla la ilaha amul ben bur illa anta ndara yow wahdaka yow rek la sharika amul jan aji bokal la kagnel la wa anna muhammadan ma ngi shahid ni naka muhammad habduka sab jama wa rasuluka tay sab yonante sunu borom dama bëgg nga sérel ma su mindeef yépp sérel ma rawante na mbolem say malaka ci seen biirit rawante na malaka ya nga xamne ñoyanu aras dama bëgg nga sérel ma su mindeef yépp sérel mané man day gëm na né yow rek yaay yalla yow rek ay bur ku bokkuta yow ak lu bokkuta yow ak fu bokkuta yow ya ko sak mom ko muy sa jam rek kenn bokkuta yow dara ma bëgg it nga sérel ma sa mindeef yépp sérel mané man gëm naa ne muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sab jaama di sa ndaw loo yónni muy sa ndaw faw ba bis penc sëriñ bi yàlla mi ko bind dafa defoon ci moom gëm goo xam ne moom yàlla rek moo xam na mu tollu rëyaayu gëm googu tax na tubaab yi nga xam ne ñoo di ay noonam da leen daa wax naa
li ma bëgg daal mooy bu ëllëgee ba yàlla boole ñëpp ci benn pàkk kam njëkk a sàkk ba kam mujj a sàkk dama bëgg rek boobaa ngeen seereel ma ne man day musuma am benn buur bu may yàlla moom rek mooy sama boroom ngeen maase ci seereel ma itam ne gëm naa ne muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ndawam li mu doyloo ba yónni ko ma def ko nag sama wéeruwaay def ko muy ki dox sama digganteeg saa boroom lépp lu mu digle ma xam ne yàllaa ko digle jàpp ca lépp lu mu tere ma xam ne yàllaa ko tere sori ko loolu daal bu bis pencee ba ñëpp teew na ngeen ma ko seereel ba mu ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mudtarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi ولتشهدوا لي بقولي معا يوما جميع العالمين جمعا الله ربي واحرا وباطنا حيث أكون راحلا أو قاطنا والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم عليه لا حول أمul benn xeetu pexe bi te mooy wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi dara muy nekk ci yàlla al ali ki aji kawe al azimi ki aji màgg yàlla rek day moo am pexe moo xam ne bu ko mayee jaam bi mën a sori ak mooy ba tey yàlla am kàttan man koo may jaam bi jëfe topp yàlla ku sell gëmu gërëm waaye jaam bi ci boppam amul pexe amul kàttan yàlla rek ko mën a may pexe kàttan laa ilaha amul benn buur illallahu ndara yàlla muhammad rasulullahi yonante bi yàlla salla yal na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na alayhi ci moom wa sallama te mu dolli ko wóolu wa billahi nekk na ci yàlla taala kawe na at tawfiqu dëppale ga iyaaka yow rek naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka te yow yàlla rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo laa ilaha illallahu dafa ëmb lépp ñu war a gëm ci yàlla ci boppam muhammad rasulullah ëmb lépp ñu war a gëmaat ci gannaaw yàlla ci mboolem pas-pasi lislaam moo tax mu andi baat boobu laa ilaha illallah muhammad rasulullah julli ci yonante bi ne yàlla yow rek day yaa amee tawfiq yàlla na nga ko defal yow képp it la ñuy jaamu du ñu jaamu kenn ku may yow rek it la ñuy sàkku ndimbal du ñu sàkku ndimbal ci keneen qaala wax na al mbakki yu ko jug mbakke ka ahmadu turam moo di ahmadu bamba ibnu balla kay doomi balla balla jooju mooy habibullah ni ko wala fi baaxoo waxe rek balla joo dégg habibullah la murtajiyan mbir mu muy aji yaakaar lutfal karimi ñëwanteg aji tedd ji jàll màgg na sëñ bi taalif daa bokk ci waa Mbàkke tudd ahmadu bamba maamam mu njëkk nag tudd habibullah waajuram moom muhammad la tudd tañ mii ne ko Maamoor Anta Sali kan waaye habibullah ji nag mooy maamam mu njëkk moo jur Maamoor Anta Sali moomu la kon sëñ bi taalif ci waa Mbàkke la tudd ahmadu bamba maamam mu njëkk tudd habibullah moom nag mooy taalif di yaakaar yërmande yàlla ak ñewanteem te tàmbalee ko ci wax ne hamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel yàlla mi nga xam ne xadin farada wéetoona bi xidamin ci ak jiitu wala mu yalid te jurut kenn wala ahadun te dit kenn ku fa andi ab nawle loxo ñeel ko mi ngi tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne dalewul fenn
mësta ñàkk benn yoon te loolu nag melalo woo xam ne kenn du ko ci fekk ku bokkut ak moom rek moo la sàkk am nga foo dale ba mu la sàkk gut booba amoo woon gannaaw bi mu la sàkkee nag nga am daal di am foo dale moom nag moom amul fenn foo xam ne fa la dale mësta ñàkk benn yoon muy koo xam ne jurut kenn juru ko lu bokkut ak moom rek moo ko sàkk mu dig jaamam waaye amutub nawle amul ku ko jur mbaa ku mu jur al xaaliqil xalqi ki aji bind bindee fi bil ixtiyaari ci ak coobarewu bi xëyri xaajat ci lul aajo wala tiraarin du caageenu loru yàlla moo sàkk bindee fi ci kaw coobareem rek du daa am aajo joo xam ne daa bëgg bu leen sàkkee ñu fajal ko mbaa daa loro ba mënta ñàkk a sàkk mbindeef déedéet da koo soob rek mu sàkk mbindeef ci kaw coobareem rek waaye du jenn aajo jum aajo woo jëm ci bindeef yi mu sàkk mbaa jenn lor joo xam ne moo tax mu sàkk leen subhanahu sorelal naa ko lépp lu ci moom rabban mbir muy ab buur loxo boobu ñeel na ko iraadatu nameel wa qudrat ak kàttan yafal dana def maa la nga xam ne araadahoo namm na ko mi ngi tudd sellu yàlla di ko soreelal lépp loo xam ne xeetu manqué la gu yellu ci moom muy buur boo xam ne daa man lépp sañ lépp amul lum tële lu mu deful rek da ko narut waaye lépp la man lépp la sañ lu ko soob rek def lu ko soobul bàyyi fa faddalate mu gënal al abraara way baax ña bil imaani ci gëm ga waxadala te mu wàcc al kuffaara way weddi ya bil kufraani ca weddi ga ci coobareem ñenn ci ay jaamam moo leen baaxee ñu gëm tey rafetal ñenn ci ay jaamam nag mu wàcc leen ñu sànku weddi tey mooy loolu lépp coobareem la tumma salaatan topp dooli teral ma salaamin ànd ak dooli wóolu laa yorimu ko du dañ xalaa shihaaki kulli mushrikin yàlla nekk ci ngalaa bokk jépp aji bokkaaleel yàlla mu lii min kuy aji dikkee luñ koy yedde shihaak bi ñuy firee ngalaab da di bant buñ daan def ci gimiñu ab gàtt ndax bañ mu nàmp xëy na itam ñu def ko leneen lu bokkul ak gàtt yonante bi mu dikkee jottali yéefar yi wooteb tawxiid bi muy woote bu sell leer nañ mënuñ caa teg dara moo tax mel ne dafa ngalaab seeni gémmiñ ñoom yéefar ya mënuñoo waxati dara xanaa kay xeex ko ci doole ak ne du fi jibe rek lañ mën waaye mel na ne ku yeew seeni gémmiñ amatuñu lu ñu mën a wax mu ne nag yonante bi yàlla yónni mu dikk jottalee noonu yéefar yi jottali bu leere noonu yàlla na ko yàlla mi ko yónni saxalal teraanga ak jàmm ahmad te mooy ahmad man ka nga xam ne bu xisa yónneef na ko bil qur'aani ci alqur'aan wa afhama te mu wedamal al fujjaara saay sa bil burhaani ci aw lay yonante boobu ahmad la tudd yàlla yónni ko jox ko alqur'aan ba mu dikkee nag alqur'aan ji mu indi luum loona wedam loona mboolem saay si nga xam ne ñoo doon jéema weddi yàlla wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wal ummati ak xeet wa min kulli muqtadin ci jëpp ajroy li yow min xummati ba ca bisub njàqare ba mbaa ba ca bisub tiis wa yàlla na yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji képp koo xam ne mbokkam la woon te gëm ko moom yonante bi ak mboolem sahabaam yi mooy mboolem ya ko gisoon te gëm ko rek te faatu ci gëm ga ak képp ku bokk ci xeetam bi rek di jéem a roy ci yonante bee ki gaayam yal na yàlla boole ci teraanga jeeg jàmm ji te lépp sax ba bis penc maadaama li fekk sax na dut dalili borom tegtal bi tawxiid ci tawxiid ya fooq di kawe
za jahlin boroomu réer wa za taqlidin ak boroomu roy. taqlid roy mooy dégg ko wax rek nga nangu lam wax waxe nam waxe te xamoo fu mu teg wax ja xamoo fu mu ko sës. loolu mooy limu ñaanal yonante bi rek muy teranga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam ak mboolem xeetam wi lu bëgg rek yàlla saxal ko ci ñoom moo tax mu aj ko ci kaw li fekk nga xam ne ku gëm yàlla gëm goo xam ne da ca am firnde ak i tegtal yu wóor a wóor ba mel ne nim ko wóore ne wàññ bu ne ci benn lay tàmbalee. ku mel ne kii na muy féetee kaw ka nga xam ne gëm na sax yàlla waaye amu ca benn tegtal mbaa am na ca sax ay tegtal waaye dafa dégg rek ku ko wax mu roy ko ca waxe na mu waxe te xamul sax kooka fu mu sës ay waxam ku njëkk ki faaw mooy féete kaw ñaar ñii li fekk looloo ngi am nag yàlla na yàlla saxal teraanga ji ak jàmm ji ak barke ba ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam ak képp kuy jéem a roy ci ñoom di rafetal rek ba bis penc. wa ba'du gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fal xulumu xam-xam ya afdalut tilaadi ñooy ngën ji pëkkatel baax wa xayruma te ñoo gën lépp loo xam ne allahu yàlla afaada jariñe na bi ci moom xabdan ab jaam. lim lañ njëkk xamal na gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi mooy xam-xam moom moo gën lépp lu ñu fonk di ko donante ci ay baay ak i maam ak i maamaat ak i maamaat xamal ne lépp lu ñu fonk ba di ko donante noonu xam-xama ci gën. te it lépp lu yàlla may ab jaam muy njariñ xamal ne xam-xam moo ci gën mboolem njariñ yàlla defal ab jaam daal xamal ne xam-xam moo ci gën. laakin na ma tawxiid waaye nag tawxiid xayru zuxuri mooy ngën ji ndaxañteef mooy ngën ji ab denc li sax si ñeel jëmm ja fil qabri ci bàmmeel wa yawmin nashri ak bisub wesaarooga mooy bu ñu dekkee kenn ku ne génn ci bàmmeelam ñu tasaaroo nag ñu war caa teg nag jiital leen jëme fañ war a taxaw pencoo fa li ànnaxoo ngir naka moom yuuxu nii dana doyluloo an xayrihi walis kudul moom wala yu fiidu te du jëriñ xilmun benn xam-xam musjalan lu mu mën di doon bi dooni yi ci ludul tawxiid. gannaaw bu mu taggee xam-xam yépp wax ne xam-xam moom moo gën lépp lu ñuy fonk ba di ko doonante ci ay baay ak imaam te xam-xam moo gën lépp lu yàlla may ab jaam muy njariñ mu ne waaye na tawxiid moom da caa raw lépp lu waaye di yank ndax bëgg bu duggee ci bàmmeel ak bu taxawee bis penc mu amal ko njariñ xamal ne tawxiid moo ci féete kaw. ndax mënees naa wéetal yàlla jotul laa jëf sax jeneen jëf teg ca daal di faatu rek daal texe ndax mënees naa gëm yàlla wéetal ko rek jotul laa jëf sax jëf jiwu daal cay jaare texe te nag wéetal gi moom bu fekkee ne amul leneen lu mën a def ba tax koo jariñu baa ba tax koo texe baa ba tax koo mucc. ñàkk wéetal moom muy bokkaale moom mooy la yóbboo ca sawara nga xam ne yàlla dana baale xeeti bàkkaar yépp te sax lu bokkut ak shirku mën naa jekki-jekki baale ko te kooku tuubu ko waaye shirku moom bokkaale faaw kooku da koy tuub njëkk dellu ci wéetal yàlla dool ko jéggal. bu nekkoon nag tawhid moom moo gën lépp ndax mënees na ko am moom dong nit ki jaam bi rek tuub tey wéetal yàlla daal di faatu fi saasa daal dem àjjana te jëf te jëf sax leneen lu ko yóbbu àjjana. wala mu yàlla gisut nag al ak yaas way ñëw ña taalifan aw taalif ataawu dikke na fii ci moom ka mislima lu mel li nga xam ne sanoosi asbata saxal na ko. mu nag ñi yeewu te xàmmee taalif gis nañ ba tàyyi waaye gisaguñ taalif mu mel ne wii nga xam ne moom la al imaamu sanoosi def ci wàllu tawhid daal ñoom ñi xàmmee taalif gisaguñ wu ni mel. min ajli saa ngir lii sa ala laaj na ba'du talabati lenn ci way sàkku ñu xam-xam nadu nii sama way lëxoo ñeel ko li ko yenaala ngir mu am matlabahoo càkkuteefam la fa xumtuti jóg naa muslihan mbir mooy aji gaaw ilal jawaab bi jëm ci tontu la moo bu tax yéen
mbir mu may aji sàkku ihanata tawwaabi dimbalek yàlla mi nangu waa konub tuub loolu moo tax nee na ñaan ci donga yi ne ma dana bëgg daal nga wayal nu wesaru Sanusi woowule naka ñu ma ko wax ma jóg fi saasa taxaw temm ci defal leen ko niñ ko bëggee di sàkku nag ci yàlla mi nga xam moo mën a dimbalee mu dimbali ma ci wa jaa'ani te dikkal na ma min rabbi kulli kawnin tukkee ci buurub bépp mindeef subhanahu sorelal naa ko lépp li yellu ci moom annay lu am nga bi xëy aw ni ci ngeen ji ndimbal xataa nazamtuhu ba ma way ko nizaaman aw way jaami xan wu di aji boole li kulli xayrin ñel wépp yiw daafi xan tey aji jiñ kulla charin wépp ay leen yàlla mi dimbalee nag dal may dimbale rek ma taalif ko nii muy taalif woo xam ne àgg na ak jàmm te ëmb na lépp lu yiw mucc ci lépp luy ay day dàq sax lépp luy ay ba mënees naa wax ni sax day jaamia maania jaamia mooy ëmb na lépp lu ci war a nekk maania mooy dara lu ci waruta am amu ci muy ñoddi wépp yiw di jiñ wépp ay waru ba ma asiidu baraana ma dolli fi mawdihin ci ab béréb shay'an dara lam yakul amutoon fi nasri ci wesaroo li yenn fa ngir mu jariñ al balila aji gàtt ja xel mu ne lu bari sax da nga gis béréb ma yokk fa loo xam ne amutoon ci wesaroo man maa ko yokk foofu rek ndax bëgg ki nga xam ne xelam daa xaw a gàtt buy jàng téere bi rek man caa jariñu bu baax a baax samaytuhu tudde naa ko mawaahibal quddusi may sellaa kon ba fii nazmi nasri cheikhina ci way wesaru sunu sëriñ as-Sanusi te moo di as-Sanusi kon nag nee na la as-Sanusi wesaroon moom laa soppi way ba noppi nag tudde ko mawaahibul quddus wallahu yàlla rabbuna mi sunu boroom aha dana yàlla nan doole musal abadan faaw min sharri shaytaanin ci ayu saytaane wa xaasidin ak aji añaan xasada kook jëfe na kañaanam yàlla mi buur te moom rekk moo mën a musale yàlla nan boole musal ci ayu saytaane ak ayu képp ku añaan ba noppi di jëfe kañaan nga nasaluhu dana nu ko ñaan kaw na nizaami nekkuk sama wayi junnatan di pakk maanaam di kaaraange di luy aare xandi sa'iri wali sawara wa sabilal jannati te yoonu ajjana yal na yàlla def téere bi muy téere boo xam ne daal day taxa mucc ci sawara daal di waaxu rek wuti ajjana wa an yakoona ak mu nekk xaalisan di aji sell min kullima ci lépp loo xam ne yashinuhu dana ko ñaawal wa an jurra ak mu ñoddi an ni ama xéewal ya yàlla yàlla def téere bi mucc set wecc ci lépp loo xam lu ko mën a ayubal daal bañ koo jege bañ koo laal te mu ñoddul nu ay xéewal yu bare wa an yakoona ak mu nekk xayra zaadi di ngeen jóbbal lee ñeel ma fil xabri ci bàmmeel wal xashri ak pang ba wa fi tanaadi ak ci bisub wootante ga maa ngi ñaan yàlla mu defal ma ko mi ngeen jóbbal fa nga xamee ne fa la yóbbal baaxe te loolu mooy te dale ca bàmmeel jëme ci buñ dekkee ba ñuy jiital nit ñi jëme ci fa ñuy taxaw ak buñ taxawee foofee ci bis penc wa an yakoona ak mu nekk waaq yan di aji fegal li kulli man ñeel képp koo xam ne xawisa mokkal na ko aw fahima wala mu dégg ko dégg googu mooy déggu xam maxnaa yi fahmu min kulli fitanin ci mboolem ay fitna bi jaay ahmad ci darajey ahmad ash-shafihi kay ajramoo al mu'tama ka di kuñ tànn wal ambiya ak darajey yonante yi wal awliya ak darajey wali yi wal ulama ak darajey way xam ña maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne rek mokkal nga téere bi mbaa nga xam maxnaa yi yàlla aar la musal la ci lépp luy fitna loolu lépp nag maa ngi koy ñaan ci darajey yonante bi ak darajey yonante yi ci des ak darajey wàllu yi ak darajey borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam
muqaddamatun li luñ jiital la dañ jàng itam muqaddimatun i'lam xamal xabaaka yàlla na la may allahu yàlla rushidan jub wa saatan ak yaatu wërsëg xamal ne kaana am na ilaahuna sunu boroom wala shay'a te dit dara ma ahoo di ànd ak moom waqante wi ak ñaan gi képp kuy jàng mbaa ngay déglu rek yaa ko moom dane yal na la yàlla may jub ak wërsëg wu yaatu xamal nag ne yàlla day moom am na te dalewul fenn duyam fenn sakkul boppam kenn sakku ko moom nag moo wëlbatiku sos lu ko soob ci coobareem ak kàttanam ndegam moom nag wéetoon na di moom rekk ba mu sàkkagul dara gannaaw ba la sàkk lu ko soob dana delluwaat wéetaat ba muy moom rekk gannaaw bu raafalee lépp lam sàkkoon walaysa min shay'in te dir muy tukkee ci dara wala fiihi te dir muy nekk ci biir dara wala fii taxtihi te dir muy nekk ci ron dara wala alayhi te dir muy nekk ci kaw dara musjaran lu mën di doon way wee ca topp mooy bëgg a firi wii laysa min shay'in mooy yàlla duñ wax ne mu ngi amee ci matière sàngam xam nga nit da ngay wax ne ñu ngi ko liggéey ci suuf jinne nga ne ñu ngi ko liggéey ci sawara waaye yàlla moom mënista wax ne matière sàngam ci lañ ko liggéeyee waaye yàlla am na te mënista wax ne ci matière sàngam ci la bawoo kenn du wax ne yàlla ci nangam la bawoo mooy yàlla dafa nekkul ku ñu sàkk moo tax wala fii mooy yàlla nekkul ci biir dara ndax xam nga mu nekkoon ci biir asamaan mbaa mu nekk ci diggante asamaan ak suuf mbaa mu nekk ci biir suuf si kon daldi yomba takk ñu ne kon yàlla génnul asamaan mbaa génnul suuf si mbaa génnul biir suuf si wala fii taxtihi mooy yàlla nekkul ci ron dara bu nekkoon ci ron dara tiim ko kon loolaa ko féete kaw wala alayhi mooy yàlla nekkul ci kaw dara ndax bu nekkoon ci kaw dara day mel ne kon loolaa ko taawu te loolaa ko ëpp doole fa laysa maxluuqan dir mi ku ñu bind moo dellu ci wa laysa min shay'in bu nekkoon ku ñu sàkk faaw du ñàkk matière boo xam ne ca lañu ko sàkke wala maxsuuran te bu ku ñu takk wala maxsuuran moo dellu ci wala fiihi bu yàlla nekkoon ci biir dara ñu ne kon yàlla génnut nangam di génn asamaan ba génnul suuf yàlla di su ko takk ci biir dara walay sa maxmoolan bir mi kuñ yanu nag mooy dellu ci wala alayhi fekkoon ne dafa war ci kaw dara loola yanu ko day mel ne kon loolaa ko ëpp doole te moo ko taawu wala maqxooran du caageenu muy kuñu not du caageenu muy kuñu not nag moo dellu ci wala fii taxtihi yàlla nekkul ci ron dara ndax bu nekkoon ci ron dara loola féete ka kaw day mel ne kon loolaa ko not subhaana man tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne ajasa lottal na xalxan mbindeef dara ko xoo jot ab dëgg-dëggam maanaam xam ab dëgg-dëggam wa shukruhu aku santam cant ga ca war xasa tedd na wa jàll te màgg mulkuhu nguuram nga daa tudd sellug buur bi nga xam ne mbindeef mënta fexe ba xam ko moom rekk moo xam boppam ba tey mbindeef lot na ci sant ko cant ga yàlla ci moom rekk moo mën a tagg boppam moo mën a sant boppam cant ga yelloog moom iddi ngir laalahoo déddi ko ñeel mitlun am kem wala zamanun du caageenu jamono wala lahoo déddi ko ñeel jinsun aw xeet wala makaanun du caageenu béréb li tax mu ne yàlla rekk xam yàlla mooy daa amul moroom
su amul morom bo xamé morom ma ne yalla mo ki ñoyamo bata yalla amul jamono amul bërepp ndax jamono bërepp ci mindeefam rek la bok da ko soob rek mu sak jamono sak bërepp tayit na mel naka jek bam sakagul jamono bërepp non la mel batay wala lahu jinsun moy yalla amul aw xeet ndax bu amoon xeet yomb xam nga ne kon yalla da bok ci xeet sangam waye yalla amul xeet fa kullu ma lepp lo xamne yaxturu dana tok bil bali ci am xel abadan faaw fa bi khilafi zaka nek na ci wutek lolé rabbuna sunu borom al ahad mi di kenn lepp lu xel di xalaataka wëlbeuti rek xamal ne yalla wuti nak lola yalla xel mënu ko taka karot fanajjina yal na nga nu musal ya khaliqa shaytani yow aji bind ci shaytané min kay di ci pexem wa salabil imani ak rek gëm tay ñaan sun borom mu musal nu ci pexem shaytané fanajjina yal na nga nu musal ya khaliqa shaytani yow aji bind ci shaytané min kay di ci pexem wa salabil imani ak rek gëm tay ñaan sun borom mu musal nu ci pexem shaytané musal nu ci rek gëm moy yalla xéerali nit gëm ba noppi gannaaw ba nag mu nangu ko amatul gëm mu ñaan yàlla musul na ci yooyu bi jaahi ahmad ci daraje ahmad mahal abrari ànd ak way baax ña salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom albari aji bind ji yàlla musul na ci saytaane musul na ci ay pexeem musul na ci rekki gëm ci daraje yonante bi ak mboolem gaa yu baax ya wa akhrina te yalla nga nu xirtal bi fi alima ci def la nga xamne tarbahu da nga ko gërem wa kufana te nga feknu han kullima walis lepp lo xamne tabahu da nga ko bañ yalla nga nu xirtal ci sax ci def la nga bëgg te gërem ko te sori lepp lo xamne bëggo ko babul li abuntu la naqulu dana nu wax fin sirafina ci sunu wolbatiku lil maqsadi jëm ci jublu ga wa nabtadi te dana tambalé bismi rabbina ci turu sunu borom al karim bi aji tedd no ngi wax ne i'lam xamal bi annama ci naka la nga xamne jara dawna fil haqli ci xel min al hukmi ci até in hasara takuna fi salatatin ci yett neena no ngi jublu ci talifu deug deug te tambalé itam ci turu yalla mu tedd mi jëk la yëgal ne la atté ci bopam moy saxalal mbir wala daq mbir ci mbir bo né bëccëg bi dafa tang askan nga ak tang jëme ci bëccëg bi lolu atté la bo né bëccëg bi tangut kon daq nga ak tang ci bëccëg bi al hukmu foko fek moy إثبات أمر لأمر ولا نفي أمر عن أمر xel dana koy def xel mu sel nak lamu xalaat ba bayyi mom loko top top du mëna wessu yett yi ben xel mi ne li dal mom mënta ñak mba mu ne li dal mom mënta am mukk jom na mba mu ne li dal mën na ñak yett yi mom atep xel mënu ko genn day def nak boy jang ci tawhid yett yo day faral di feñ ak feñat su borom mi ngay ñëk jang dañ koy gëmé day am melo yo xamné meloy mat la yo xamné lu ko xel mi wëlbati ne melo yi mom mënta ñak ci yalla am melo yo xam day nekk meloy manki lu ko xel mi wëlbati ne li jom na ci yalla am lo xamné lu ko xel mi wëlbati ne li dal ci walu sunu borom mom man na am man na ñak motax mu ne la atef xel mënta genn kenn ci yett yi waxe ñoom wujubun modi ak war wastihalatun ak jombu wama ak lo xamne yorafu def nako xam bil jawas ci dagan hindal khulama fa way xam ña xel mom lu gëstu mbir ba bayyi ben mu ne mbir momu wajib la ba mu ne mustahil la ba mu ne jaiz la mu xamal la yett yoyu fal wajibu aji warja allazi moy la nga xamne aba bañna haqlun xel
salimun mu di aji mucc xadamahoo ñàkkam nga ka kaw ni dil xarasi niki nekk borom aras alqadima di aji jiitu ja boo ko taara am nañu def rek qadim ko defee muy qadiman di aji jiitu waajib mooy loo xam ne lu ko xel mi wëlbati ne lii mënta ñàkk niki amuk sunu borom ba noppi diku dalewul fenn loolu moom lu ko xel mi wëlbati xam ne lu mënta ñàkk la faaw rek yàlla doon koo xam ne am na teyit dalewul fenn daañ ca joxe aw laywu leer nañ buñ àggee ca fa ñuy waxe lay ya wal mustahilu aji jomb maa mooy la nga xam ne wujooduhu amam nga xolima xameef na ko moom tañaan muy aji terewu fi xaqli kulli man ci xelum képp koo xam ne fahima dégg na lu jomb nag mooy loo xam ne lu ko xel mi wëlbati ne lii moom mënta am niki ka an yakkoona niki bu amee wala bu nekkee fil baraaya ci biir mbindeef yi duuqi damin boroomu jiitu ka zaami ba'di sufahaa yi niki wax yi lenn ci way desee diñi jil waxami kay boroomu defle ci misaal mbindeef yi yàllaa leen sàkk luñ sàkk lu ne am na fu mu dale xel nanguwul mukk nag ne am na lenn lu bokkut ak yàlla lu dalewul fenn yàlla képp la xel nangu ne moom dalewul fenn waaye lu bokkut ak moom rek xel day jàpp ne ñàkkul fu mu dale kon nag am kenn ci mbindeef yi koo xam ne amul fenn fu mu dale loolu mënta am bu amee ñu ko wax ci ñi gàtt xel itam waxi kes rek la waaye ñàkkul rek kenn koo xam ne moom dalewul fenn gannaaw ba nag moo sàkk lu bokkut ak moom te lum sàkk lu ne am nga foo dale wal jaayis allazi mooy la nga xam ne wujooduhu amam nga istawa yemoona maxan xidaamihi ànd akuk ñàkkam la daaman fakk nga xam ne xadd xawaa làq na xam-xam te mawti shaxsin niki deexuk jëmm xaajilan ci léegi wa aajilan ak ci ëllëg wala nga ne wa aajilan ak ci bu diggu wa kabtidaayihi ak niki ak sosam alwara mindeefi ku nekkal xaaqilan di aji xellu jaayis mooy loo xam ne su ko xel mi wëlbatee day wax ne lii daal mën naa am mën naa ñàkk dee moom mënta ñàkk xam nañ ne nit dana ko def lu amuru dana ko def waaye nag xel nangu na nit ki dee léegi waaye nangu na itam ak bañ a deexam léegi nga xam ne kon deewu nit ki léegi ak mu ñàkk a deexam léegi lu ci nekk rek xel nangu na ko lu mel noonu jaayis lañ koy tuddee ak niki sos gi yàlla sos mbindeef yi jaayis dong la bul gis rek li yàlla sàkk muy ay mbindeef nga ne li daa war a mëntoon a ñàkk kay mënoon naa ñàkk ndax am na yeneen yoo xam ne daañu ko wax ci kanam mënoon naa am te amut gis yenn mbindeef yi bu mu tax nga jàpp ne mbindeef day lu mënta ñàkk ndax bi ñu mbindeef mooy lépp loo xam ne xel nangu na ak mën a amam yooyu nag ñaari xaaj la am na lu mën a am ba noppi coobare yàlla ak kàttanam aju ci amal ga mu amal ko am loo xam ne itam mën naa am sax ci gis-gisu xel waaye daa soob yàlla ci coobareem mu ñàkkal ko mu bañ a am su ma yajibu topp dana war xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf fi sharhi ci yoon di laa fi xaq li du ci xel xilmu ma xam la nga xam ne yajibu dana war fi xaq yi ci àqam moom yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yollu ci moom taxalaa kawe na wama ak la nga xam ne yajoosu dana dagan wallazi ak la nga xam ne istaxaala jomb na waxee ko saa niki nii irfaanu misli zaaka xam kem loolee fi xaqi jamihi rusuli ci àqi mboolem yonante yi xad xufi xañtoof na ko xatt man mbir mu muy aji war alayhimoo yàlla na doole nekk ci ñoom assalaat dooli teral wasalaamu ak dooli wóolu ma hada li feeg jubale na bihim ci ñoom yonante yi rabbu samaay borom asamaan ibaadahoo jaamam ñi mukallaf mu ne nag yoon day sàkku ci moom mu xàmmee meloy mat yi nga xam ne sunu boroom
mënu ko ñàkk melowoo xàmme itam meloy mank yi nga xam ne jomp na ci sunu boroom xamit la nga xam ne mën na am ci sunu boroom mën na caa ñàkk itam ba tey boo àggee ci yonante yi noonu la day am meloy mat yoo xam ne lu ko xel mi wëlbati xam ne lii mënta ñàkk ci ku yàlla yónni am meloy mank yoo xam ne lu ko xel mi wëlbati xam ne lii jomb na ci ku yàlla yónni am loo xam ne nag lu ko xel mi wëlbati xam ne mën na am ci ku yàlla yónni mën na caa bañ a am fa ko jàppal baadama lenn li nga xam ne waajibun aji war la man aji sax la mënta ñàkk la hoñeel yàlla jàlla màgg na waxasate mu tedd mina sifaati ci ay melo fii dar rajasi ci wil rajas kon nag nee na mu njëkk laa xamal melo yu mat yi nga xamee ne suñ boroom da ko melowoo te mënta ñàkk wax yi ñoom xala tifaaqi ahlil maarifati ci dëppook ñooñ xam nga tàkkoonu danañu nekk fil xadadi ci lim ba xishrina di 20 sifatan ci ay melo yi nga xam ne melo yi mat la te mënuta ñàkk faaw rekk sunu boroom melowoo leen 20 lañu awwaluha aj jëkk seen al wujoodu moo di ak am tumal xidamu topp jiitu gi dañ cee jublu ñàkka dale fenn tuma baqaawun topp ak des daa imun guddi aji sax lal xadamu du caageenu ñàkk melo wu jëkk nga war ko gëm mooy gëm ne yàlla am na bu wér te kenn sàkku ko sàkkul boppam amul yàlla gi ci boppam moom nga njëkk a saxal muy benn nga teg ca gëm ne dalewul fenn teg ca gëm ne di yem fenn mu daal nekk yetti melo am na benn te dalewul fenn muy ñaar te du yem fenn muy ñett xaqiiqatul baqaay dëgg-dëgg des salbul xadami mooy rekki ak ñàkk maanaam mooy dàq ak ñàkk yàlla xaqu mbir moom mën naa yéeg dil wujoodi ñel ak am xindal xàkkami fa aji àtte ja day xamle lan mooy dëgg-dëggi baqaawu des boo ko déggee mooy am goo xam ne gii ñàkk du ca toppati lu am loo xam ne daal du ñàkkati mukk loola melowoo na al baqaaw ak des te kooku nag yàlla rek la tuma muxaalafatuhoo topp wuutanteem nga ak moom yàlla taxalaa kawe na li kulli xaadisin ñel jëpp aju sosu faa ina nga wattu al misaal ma melaw ñeenteel mooy nga gëm ne yàlla moo sàkk lépp waaye nag nuróowu ceeg lenn moo sàkk lépp waaye daa wuuteeg lépp lim sàkk amu ci lenn lum róol rawante na mu ci am lum yemool mu xamale sax dëgg-dëggi muxaalafatu waxadduha ab dëgg-dëggam xul waxal ne salabul jirmiyati mooy dàq ak nekkam di jëmm ju ne léng maxa xosoo siha ànd ak jagoom moom kada niki ni al aradiyatu ak nekkam di xarad mooy safaanub jirmu mooy jëmm ju ne léng xarad mooy aw melo woo xam ne day fekk jëmm mu taq ci rek waaye mënta beru niki xam-xam foo ko fekk di dugg jëmm rek waaye xam-xam mënta beru fee di jëmm ju ne léng réer wala rafet wala ñaaw wala gudd wala gàtt wala xiif wala mar wala yëngatu wala dal xaradu lu bare bari la mooy mboole mbir yi nga xamee ne mënuñoo taxaw fee jonn dañuy fekk rek jëmm ñu taq ja mu ne nag foo fekk lu yàlla sàkk du génn yaari yi benn muy jëmm ju ne léegi ci ki nun ñi toog ak garab gee ngay séen mbaa tabax bi ak yu ko nuru mbaa mu nekk mbir moo xam ne mënta taxaw jonn ak boppam faaw day fekk jëm rek mu taq ca mbindeef ma mënta génn yooyu yaar yàlla wuute mbindeef nag mooy nga ne yàlla nekkul jirmu nekkul xarad
daray jirmu ba daray xarab du ko jege ba tey soo waxee loolu rek kon nee nga yàlla wuute naag mbindeef ci wet gu ne ndax mbindeef moom foo ko fekk benn muy jëmm ju ne léng mbaa muy mbir moo xam ne mënta beru day fekk jëmm mu taq ca bu yàlla wuuteeg yooyu yaar yépp nag ak yooyu jàppanteeg ñoom kon yàlla wuute naag lépp lim sàkk muy mbindeef loolu mooy melaw ñeenteel wi suma qiyaamuhu topp taxawam nga bi nafsihi ak boppam abadan faaw min ba'di ma bokk na ci lenn li nga xam ne wajaba war na fi xaqi samadi ci àqi yàlla muy jublu ci aajo ay li mu ci namm lam yakun nekkut muftaqiran di aji aajo ila mahallin jëm ci jëmm wala ila muxassisin du caageenu jëm ci aji amal xasa tedd na moom yàlla wa jàll te mu màgg melaw juróomeel mooy nga gëm ne yàlla dafa doylu ci boppam sëkk-sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn moom kay moo sàkk lenn lu ne ak fenn fu ne waaye taxul nag mu aajowoo ca dara loolu nag mooy li nga waxoon léegi ne nekkul jirmu jëmm ji na léng nekkul xarab ndax bu nekkoon jëmm ji na léng ñu xam ne kon dafa sosu te faaw mu aajowoo ku ko amal bu fekkoon ne itam dafa nekkan melo wuy taq ci jëmm kon faaw nga ne doyluwul ci boppam ndax faaw mu aajowoo jëmm joojee muy taq wa fussira firéef na almahallu mahallu biddaadi ci jëmm xunaa fii duuna makaanin ci lu dul béréb xinna man fakka nga xam ne xadd fattuna xellu na kazaniki nii muxassisun baatu muxassis xadd fassaroo firee nañ ko xunaa fii bi faaxilin ci aji def fa tabiran na nga xalam maa la nga xam ne i'tabaroo xalam nañu ko dafay tudd ñaari baat ñoo xam ne moo di almahallu ak muxassis te li ñuy firi fii bokkut ak la nga ca miinoon ndax almahallu da nga caa miinoon béréb mu ne la fii nag moom jëmm lañ ko fi firee muxassis nga miinoon ca aji jagleel ne la fii nag moom aji amal aji def lañ ci jublu fii wa minhu bokk na ci melo ya wahdaniyatun ak wéet ay li mu ci namm laa laxoo di ko ñeel taanin jenn aji ñaareel fii daatihi ci jëmam ja wala sharwa te den dend laxoo di ko ñeel fi wasfihi ci meloom subhanahu soreelal naa ko lépp lielul ci moom wa fi'lihi ak jëfam razaqana yal nanu wërsëgale ak zafra tuufu ga binay li fadlihi ci am ngëneelam melaw juróom benneel mooy nga gëm ne yàlla dafa wéet ci jëmm wéet ci melaw wéet ci jëf wéet ci jëmm mooy jëmmam ji moom rek moo ko amee keneen amewu ko wéet ci melo mooy meloom yi moom rek moo ko melowoo keneen melowoo ko wéet ci jëfam mooy moom rek mooy jëf lu bokkut ak moom rek jëfama ci gàttal fa haadihi yile sittu sifaatin juróom benni melo la lim jot a wax ci melo nee na juróom benn la muy al wujoodu al qidamu al baqaawu muy ñett muxaalafatul xalq muy ñeent al qiyaamu bin nafs muy juróom al waxdaaniyatu muy juróom benn wa wu'i wattoof na ismul ula turu ko jëkk ga nafsiyatan muy baatub nafsiya xëy na nga wattu daalika loolee wax yemam boo ko fàttee al wujoodu mooy baatub al wujoodu ka nga njëkk a wax bi al wujoodu amul yàlla dañu ko wutal tur mooy an nafsiyatu tumma xamsatun topp juróom atat yooyu dikk nañu min ba adihaa ci gannaawam salbiyatu ñoo di salbiyatu fii maa ca la nga xam ne sabate sax na li annaha ngir naka ñoom tas lubu danañu dàq mbaa danañu rekki kula amrin mépp mbir lay sa yel yuxu moom du yell bi raximi ci aj jërëme ji fadri na nga xam boo weesoo al wujoodu ba tuddee ko an nafsiyatu juróomee ca topp moom la ñuy wooye as salbiyatu ndax dañuy melal mat yoo xam ne dañuy dàq ci yàlla lépp lu wuteeku mat mooy mépp mbir moo xam ne yëlul ci yàlla rek boo saxalee juróom melo yi dal nga koy dàq ci wàllu yàlla moo tax ñu leen di wooye as-salbiya tumma sabuhu sifaatin topp juróom yaari melo wajabat
war nañu manam sax nañu la hoñal yalla tudha def na len woyé al mahaniya asbatat te saxal nañu tam kamalun ak mat wahiya ñoom nak xibaratun aw waxin la bi doon labsin ci lant han sifat walis aw melo mawjudat nu di wuñu fekk fi nafsi jëmi bopam wa sabatat te musax bi mahallin ci jëm wa awjabat te musaxal li dalika al mahalli ñeel jojé jëm hukman atte xad sabata bab saxna bo weso juroom benn melo yee amna juroom yaari melo yoo xam ne meloy mat la sunu boroom mënu leena ñàkka melowoo ñu leen di tudde al maani neena kenn ku ci ne melo la woo xam ne wu ama am la ci jëmmi boppam te mënuta beru faaw mu taq ci jëmm te bu dee ci fii jëmmi sunu boroom moo tax nuy wax melo wu ci nekk nag bu taqee ci jëmm ja faaw mu saxalal ko àtte faaw mu saxalal ko àtte mooy faaw ñu ne jëmm ji melo woona melo wi daldi andi itam baat ba nga xam ne mooy wane ne jëmm ji melo woona melo wi ci misaal ilmun xam-xam aw melo la faaw day taq ci jëmm mënta beru moom rek suñu ne yàlla melo woona nag ilmun xam-xam kon na nga andi baat bu wane ne yàlla jëmm la ju amee xam-xam te mooy baatu al alimu juróom ñaari baat yooyu nga xam ne nag ñooy tegtale ne sunu boroom melo woona juróom ñaari melo yii ñoom ñoo tudd al ma'nawiyatu moo tax mu leeral ne ma'naahu maxnaam loolu mooy annaha naka juróom ñaari melo yi ida qaamat ndeem taxaw nañu bihi ci jëmm ja tusbitu danañu saxal ahkaaman ay atte la wañeel jëmm ja fanta bi na nga yeewu wax ya ñoom allati ñooy ya nga xam ne tudduhaa def na leen wooye la da siqaati fa ndar laaya maanaam fa ñañuy dëgërloo bil ma'nawiyati ci ma'nawiya kama sayaati namu xalsata dikke tubootu qudratin saxu kàttan bi daatillahi ci jëm yàlla jàlla màgg na afhama déggle na maanaam xamle na qaadiran aji attan fa qis xiyaasal maa la nga xam ne lam yu xal waxiifu ko ni ma waxal léegi ci baatu ilmu bu saxee ci jëmmi suñ boroom ji faaw nga ne suñ boroom aalim la moom la ne ci misaal qudratun kàttan buñ ne yàlla jëmmam ji amee na kàttan dara tawu ko loolu kon day daldi xamle ne yàlla qaadir la maanaam jëmm la ju amee kàttan mu daldi wax nag juróom yaari melo yi wax benn bu ci nekk ba jàkkaarloog moom ne awwaluha aj jëkk seen al qudratu mooy kàttan wal iraadatu ak nameel wal ilmu ak xam wal xayaatu ak dund li na nga méngoo al ibadata jaamu yàlla li al ibadata na nga méngoo jaamu yàlla maanaam na nga féetoo jaamu yàlla daaneel way la wa samhu ak dégg wal basaru ak gis wal kalaamu ak wax wa baadu nekk na ci gannaaw ba ma'nawiyatun yi ñi tudde ma'nawiya turaamu yooyu def na leen sàkku wax ye ñoom kawnullaahi mooy nekk ku yàlla qaadiran di aji attan muridan tey aji namm wa aaliman tey aji xam hayyan tey aji dund samihan tey aji dégg yaa muridan yow ab taalube wa kawnuhu aku nekkam subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom
basiran di aji gis wa mutakalliman te aji wax fasal laajal xabiran aji dañ kumpa juróom yaari melo yi ñoo tudd almaani modi al qudratu al iradatu al ilmu al hayatu al samu al basaru al kalamu al qudratu moy yalla amena katun ko dara tawu ko al iradatu moy yalla ci ciobaram rek lay jëfé dara du ko rek rek am dara du tombe rek am te du ciobarem kenn du ko forcer ci dara lu ko soob rek ay am al ilmu xam-xamu yalla moy yalla lepp la xam umpulewul dara te len lu ne namu doone la ko xamé al hayatu moy yalla amena dundu ga yalla ca mom te de du ca top mukk asamhu mo yalla amena deg ga yalla ca mom al basaru mo yalla amena gis ba yalla ca mom al kalam mo yalla amena wax ga yalla ca mom yoy ñodi al maani baat yi nga xamne nak juroom ñaar la te juddo ci juroom ñaari melo yi te mënta ñak moy rek bo ne yalla amena qudratu kon yalla qadir la aja am katan bo ne yalla amena iradatu ciobare kon yalla muridun la aja am ciobare bo ne yalla amena ilmun xam-xam kon yalla alimun aji xam la bo ne yalla amena hayatun dundu kon yalla hayyun aji dundu la bo ne yalla amena samhun deg kon yalla samiyon aji deg la bo ne yalla amena basar ab gis kon yalla basir la aji gis la bo ne yalla amena ak wax yalla ca mom kon yalla mutakallimun aji wax la juroom yaar yi te modi al qadiru al muridu al alimu al hayyu as samiu al basiru al mutakallimu ñoo tuddu al ma'nawiyatu so jang nak qasaiti serigne bi yi ci bare bare ngay deg muy tuddu melo yi ak di waxale turi melo yi nek nga deg muy tuddu an nafsiyatu ak as salbiyatu ak al maani ak al ma'nawiyatu kon nak ñaar fukki melo yi nga xamne melo yi mat lañu te xel mu sel faaw mu japp ne yalla mënuta ñaka melo ñaar fukk yoyu moy yi bo wañé al mahani ak al ma'nawiyatu lu ci ne di juroom ñaar soko boole day doon fukk ak ñent fekkon na nga tuddu juroom ben yo xamne ba ci jëk mo tuddoon an nafsiyatu juroom ya ca top tuddu as-salbiyatu wa haddu qudratin deug deugi katan la da dil ma'rifati fa borom xam nga al halimi kay aji xam al allamati kadi al xama kon al bahri kay geej sifatun aw melo la yumkinu o dana jappande biha ci mom ijadun amal mahal i'dami and ak ñakal li kulli mumkinin ñel mepp mindef mel anami ci mindef yi hala wifkhil iradati ci depok namel ga te fa dalile lam yahwihi laquko siwa ilahina ndare sunu borom sunu bor won nango japp dalay xamal qudratu ne la katam gi ñu wax de moy melo wo xamne kuko amé lo bëgg amal ko nang ko bëgge lo bëgg ñakal ko nang ko bëgge kon katan moy melo wo xamne kuko amé rek mom lum bëgg amal ko nang ko bëgge lum bëgg ñakal ko nang ko bëgge dara du ci rek ci lool nak yalla rek moko amé haddul irada teug deug irada mi ak namel wasfun aw melo la yumkin wo dana jappande bi ci mom takhsis mumkinin jaklelu bindef ya fatima yoy ji xelu ji fi ba'di ma ci lenn ci la nga xamne ya joos la na jaadu ci mom
mu ne coobare yàlla moom dafa sar ci lépp lu nekk rek coobareem moo cay wéy waaye nag coobareem jooju dana gën a fés gën a leer ci boo seetloo juróom benn yi nga xam ne dafa am yeneen juróom benn yu safaanoog ñoom yàlla nag fab juróom benn yi féetale mbindeef mi bàyyi juróom benn yi ci des nga xam ne juróom benn yi ak juróom benn yee boo leen boolee ñi fukk ak ñaar dañoo jàkkaarloo di yaari safaan yoo xam ne mbindeef mi yàllaa ko ci féetale ci fenn rek du mën kon coobareem ji fépp la sarwaaye